waaw li nga laaj ci salaatul fatihi salaatul fatihi salaatu gu màgg la danañ ko tuddee al yaaqutatul faridatu nga ne lu mag a mag la nga ne loo xam ne kenn xamul lu mu toll moom salaatul fatihi maanaam boo demee ci téere bu ñuy wax ad-duratul xarida te Muhammad Fatha ibnu Abdul Wahid as-Suusi bind ko da nga ko fekk mu def ci ay way yu rafet yi wane ngëneelu salaatu fatiha wa fadlu faridatin ala kulli siixatin ka fadli tural qataa ala dabbi namlatin fama siixatun min alsalati ala annabi tuqaaribuha fi wuslatin wa masubatin bari na ngëneel lool gis nga wax nañ ne téeméeri junni peuple bu amoon peuple bu ne téeméeri junni giir ne ca giir gu ne téeméeri junni ne ca xoolal téeméeri junni peuple bu ne téeméeri junni nit ne ca giir gu ne waaw téeméeri junni peuple bu ne téeméeri junni giir gu ne téeméeri junni ne ca ñoom ñooñu kenn ku ne ci ñoom dund téeméeri junni at kenn ku ne ci ñoom di tudd bisu jot téeméeri junni salaatu xann bi yu bokkut ak salaatul fatiha gis nga ñoom seen téeméeri junni at yooyu yëpp boo ko boole woon dabuñu yoolu benn yoon ci salaatul fatihi loolu la borom téere boobu wax sa jawahirul mahani bu aliyu xaraatim wax na ko kon salaatul fatiha salaatu gu yéeme la gu doy waar la goo xam ne nii moom tiyaabaam ngëneelam kenn xamul nu mu toll lu gànjaru la te rag yool bu rëy yool bu mag nekk na ci ki ko njëkk a jot nag mooy Muhammadinil Bikri yi di sëtu Abubakar Sadiq nekkoon xutbu samaan toog na fanweeri at ak ñett di ñaan yàlla jox ko salaata goo xam ni mboolem yoolub salaata yëpp la ci ne ba yàlla jox ko fii saxiifatin min nuuri Muhammadul Bikri mooy ki ko njëkk a jot moom lañ ko njëkk a jox moom sëtub Abubakar la Muhammadul Bikri sëtub Abubakar la moom sax Muhammadul Bikri nee na salaatul fatihi ku ko wax benn yoon dugg sawara bu ëllëgee nang ma poñe ca kanamu suñ borom lijjanti ko man kon benn salaatul fatihi ak jotu la ci sawara fi daw la gis nga sax Cheikhul Khadim wax ne ci durus samin wala kanzul muhsinin ci ñaani ñi la ne salaatul fatihi benn perba bi sitta mi ati alfin salaatin juróom benn téeméeri junni yoon ci beneen salaatu gudul moom te lii sëriñ bi wax na ko Cheikhul Khadim fi téere boobu la wax boo demee ca Seydina radiyallahu anhu wax na ko kon salaatul fatihi mi ngi noonu salaatu ku bari njëriñ la lii moom sëñ bi wax na ko te loolu da koo tuxalee ci waxi Cheikh Amadou Tidiane téeméeri junni yoon ci geneen gudul moom salaatu gu bari njëriñ la gu bari tiyaaba la Muhammadul Bikri bi mu ko jotee ginnaaw bi Sayid Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom itam yonent bi moo ko jox moom itam mu développé ko
yàlla defal ko ci cër yu bare bare ko dellu ca Jawaahirul Mahaani wala téere yooyu da nga ko gis lu yéeme lañ ca wax ca salaatul faatiha ci ngëneelam ci dooleem ci tiyaabam kon salaatu gu màgg la gu bari ngëneel la benn yoon rek fiddaaw la bokk ne ci ngëneelu salaatul faatiha wa minha bi kulli marratin sittamiatin min alfi salaatil malaa'ika al insi jinna benn salaatul faatiha day tolloog téeméeri junniy salaatu yu malaaka yi ak nit ak jinne bu leen yàlla bindee ba waxtu wuñ koy sikar kon xam ngeen ne lu bari tiyaaba la lu bari ngëneel la yool bu mag mi ngi moom salaatul faatiha salaatu koo xam ne toroon naag juróom benn téeméeri junni salaatu yu du moom ci salaatu yi malaaka yi ak aad ak doomu ak nit ñi ak jinni ñi di leen yàlla bindee ba waxtu wi woowu képp ku koy jëfandikoo dañ lay jéggal say bakkaar lu ko gën a gaaw ci ñu jéggal say bakkaar gisuma ko benn salaatul faatiha rek yoolam dafa tolloog bépp sàbbaal bu am ci monde bi ak bépp sikar ak bépp ñaan dara melul ni moom ci jéggal say bakkaar benn yoon rek ñu jéggal say bakkaar yépp kon salaatu gu am doole la képp koy jàng da ngay am texeg àddina ak àllaaxira képp kuy jàng salaatul faatiha di ko sikar di ko jullee ci yonent bi faw nga deyaale ak gëm yàlla mooy ku ko saxal bi su jot donte benn yoon la ku ko saxal loolu da nga am yiwu àddina ak àllaaxira rawatina nga am ci ndigal lu wér nag ndax ndigal tamit am na ci solo ku ci am ndigal lu wér di ko sikar benn yoon par bis faw nga deyaale ak gëm yàlla faw nga am texeeg àddina ak àllaaxira ku ko saxal bisu jot donte benn yoon la am ci ndigal faw nga faatuwaale ak gëm yàlla moom nag fii saxiifatin min an-nuur la wàccee al Bikri Muhammad al Bikri taalifu ko defu ko waaye da koo jot noonu ci saxiifatun min nuur këyitu leer nga xam ne dafa sàkku ci yàlla diir bu gudd wax naa ko fanweer at ak ñett yàlla may ko salaatu goo xam ne yoolu mbooleem salaatu yëpp dañ ciy nekk secret mbooleem salaatu yëpp dañ ciy nekk mu sàkk ko diir bu yàgg fanweer at ak ñett yàlla yebal ko malaaka mu indil ko loolu ci saytu noor ñu bind ko ci këyitu leer ko kon am ci ndigal am na ci solo lool moom salaatul faatihi kon mi ngi noonu boo demee ca rima bu as alxaaji Omar Fuuti yu Taal danga ci fekk lam ca wax ca ngëneel yi wax naa ko léegi waxan fiidil bikri man anhu unsirat fidaun min aljaximi minha bi marratin
yoon bi nga xam ne moom ñëpp ci bokk laajul ndigal benn yoon rek jotu ci sawara benn yoon rek fi daaw la ci sawara kon ci moom la salaatul faatiha wàccee am na ñoo xam ne fanweeri at ak ñett waaye am na ñoo xam ne juróom benn fukki at toog na ko di ñaan yàlla yàlla jox ko salaatu goo xam ne yoolu salaat yëpp la ci nekk secret salaat yëpp ne ca mu sax fanweeri at ak ñett ñii ne juróom benn fukki at yàlla soog ko jox moo tax mu ne ku ko jàng benn yoon boo naree dugg sawara ñëwal pañe ma man xaalaha marratan waxidatan wa lam yadxulil jannata fal yaqbit nii bayna yadillahi taala loolu muhammadinil bikri ma ko wax ku ko wax benn yoon te duggoo àjjana pañe ma ca kanamu yàlla jël nañ ci as-sayqu manduur radiyallahu anhu mu ne man xara hadihi salaati al mubaraka marratan waxidatan fi umri wa daxala naara fal yaqbit nii bayna yadillahi subhanahu nee na ku ko jàng benn yoon boo naree dugg sawara pañe ma ci kanamu suñu borom moo tax wa marratan min al jahimi ba bëy du àggal kon benn yoon bi rek fiddaaw la benn yoonu salaatu faatiha fiddaaw la kon salaatu faatiha mi ngi noonu salaatu gu am doole la gu riis la ku ko saxoo di ko sikar da nga am fattu da nga am leer da nga am secret lu gaaw la ci àggale nit ki ca sun borom lu gaaw ci jéggal ci nit ki am njéggaluk sun borom la am ouverture kon daal salaatul faatihi mi ngi noonu waaye nag ma xamal la ne sëñ Modou Bousso Sëriñ Tuubaa am na ci cër bu mat sëkk moom salaatul faatihi lim ci def ma gis ko am na ci lool sama làmmiñ ñi mu ko tudd ndax day ay secret waaye daal dégg naa ci sëñ Moustapha Lo moom sëñ Daam Abdourahmane Lo ak soxna Muslimatu Mbàkke moom Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhum mu ne bi sëñ Tuubaa di dem ci géej gi la ko bikri mii nga xam ne moom ci moom la yàlla njëkk a jaarale salaatul faatihi ndax moo tëju fanweeri at ak ñett ñii ne juróom benn fukki at di ñaan yàlla jox ko salaatu goo xam ne mooy secret salaatu yëpp mooy yoolu salaatu yëpp da cay nekk suñ borom yebal malaaka mu ir ko min saxifatin min noorin bikri moomu moo feeñu sëñ Tuubaa ne ko man de salaatu gii laa defe ci àdduna maa ngi sàkku nga jël ko laalal ma ko ndax yow loo laal mu barkeel ca la ko sëñ bi jël yokk ca yaa akramu 261 ne allahuma ya akramu salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarin azim ca Mawaahibu Naafi ca la ko njëkk a jël booba ci géej gi la salaatu yi sëñ Tuubaa deful te fekk ko fi ga ëpp gëm ca jëfandikoo mooy salaatul faatihi salaatul naar yi dana ko tudd salaatul ummi yi dana ko tudd salaatu yu bari dana ko indi salaatu yëpp sëñ bi dana ko utiliser ci ay mbindam waaye ga ëpp lam utiliser mooy salaatul faatihi man maa ngi koy dajale gisagoon naa téeméeri xasida ak nangam yoo xam ne nii gu ci ne salaatul faatihi mi ngi ca yii ci tarjumaan ji njëkk ja yii ci tarjumaan ji mujj ja yii bu njëkk ba ak bu mujj ba defee ne ku dem ci farrik bi jaaxil Moustapha xasida sëñ Saali googu fonkoon te daan ko ñaane gis nga sëñ bi indi ca tarjumaan ja salaatul faatihi ba mu demee bay jeexal mu def tawasul ci salaatul faatihi waaye yemut ak foofu Cheikhul Khadim de Cheikhul Khadim bi ko sun borom di jox wirdul maaxuus te jaare ko ci yont bi fekk ko sarsaale ci atum baksasin ba mu koy jox wirdul maaxuus dafa àndaaleeg salaatul faatihi nga xam ne sun borom moo ko jox jaarale ko ci yont bi sallallahu alayhi wa sallam ama shahid naa bi karamin ba demee ca iqnaul adim bi xabaaya awraadil xadim téere boo xam ne ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko bind ci wirdu maaxuus bi mu accès ci salaat faatihi
lii la ca wax ne suñ borom moo ko jox sëñ bi oh moo tax li ci sëñ bi def nu ne la ko defee gis naa goo xam ne allahuma ya awalu ya axiru salli ala sayyidina muhammad fatihi gis naa ci اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم سنت وعيك صلاة تقضي بحوائج كلها وحوائج المسلمين والمسلمات الله أمن وإنك مجيب الحوائج آمين يا رب العالمين أوه am na ci goo xam ne moom ñëwuma ko tudd ndax sëñ bi daa indi yi ñu wax ne mooy ismullahi azam ci njëlbin nga loolu la indi yëpp ñaan ko ba àgg ci soo ko jël salaatu faatiha ba àgg ci xaq xadri miqdaar azim dolliwaat ci loo xam ne toll ne salaatu faatiha li sëñ Tuubaa def ci salaatu faatiha sama gis ko ñi ma ko wax ci sama làmmiñ waxuma nag téeméeri yooyu bokkut ak téeméeri xasida yii yi nga xam ne moom waaru biir la yi nga xam ne moom du ñu tasaaroo yama ci gis yooyu ñëw ma ko wax moo tax am na ci cër bu mag a mag alhamdulilahi rabbil alamin moo tax xasida gi ma dugal gi ma nar a dugal léegi dugal naa ko sax muy mafatihul bichri nga xam ne mën naa nekk seen teesu mbooleem salaat yëpp tihil xuruf ka jamihi salawaat sëñ bi indi na ci salaatul fatihi moom mafatihul bichri bii nga xam ne sëñ baa ngi ko tëggee ci inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman aaya boobu mooy jëmmi salaatul fatihi bay di yi ci ëpp moom la waaye tur yàlla woo ci gis rek xaraf la ci arif inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi moo tax am na ci loolu sëñ su ko wax waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin waaw man de mas naa ko yër ci année 90 mas naa yër téere yi jawahirul maani bu ànd ak Aliou Arasim jawahirul maani ba Seydi Aliou Arasim ñu boole ko ar rimaax mu nekk ca wet ga daari kamil laa ko liiree gis ko gis ci ay secret yu bare bare waaye moo gis nag ñu ne bala nga cee mën a jariñu faaw nga am ci al izna min arbaabiha ah xaw ma fu may jëlee ndigal li ma teg ko korite 90 91 maa ngi xel yaar ñaar yooyu benn la ci korite boobu bisub ajjuma la woon biñ jullee fajar ba noppi ma diggante boobu ma gëmantuwaat tëdd fa un laps de temps gént gis Sëriñ Tubaa mu ne ma téere boobu ñuy wax Jawaahirul Maani ak rima la ca nekk lépp lu wér la loo ca topp mu àggale la ci yàlla loo ca bëgg a jëfandikoo jox naa la ca ndigal loolee laa sukkandikoo ba di ko jëfandikoo ak yeneen ci téere ba tam jox ma ca ndigal ci gént googu moo tax salaatul faatihi dara mel na moom moo tax ba ñu àggee ba ay côté 2000 dama ko doon wirde booba motoon na 22000 fois par jour moom salaatul faatihi gis naa ci lu ne am naa ci lu ne am na ci loo xam ne defu ko wax waaye alhamdulilahi rabbil alamin kon salaatu gu am doole la gu mat la nañ ko fonk nañ ko jël nañ koy jëfandikoo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kay sëriñ Moodu da ngay laaj ci muhammadin il fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa loolu de wax ju xóot la de wax ju xóot la te bari ay maxna al fatihi mooy ki ubbi fii nag fatxun sababiyan la laa istiqlaal yi yàlla mooy ki bind mooy ki jëf waaye nag amuk yonent bi mooy sababu jëf ki ndax yàlla lu mu jëf da koy wutal sabab kon mu ubbi ab taqdir wa zuhur li ma axuliqa nag mooy la tëju woon
la nëbb woon la feeñoo la feeñutoon la nekkoon ci dogalu yàlla bi nga xam ne feeñutoon ci aalamul shahada ne woon ci aalamul xayba loolu yonent bi moo ko ëpp kon univers bi akwaan yëpp feeñutoon amutoon waaye ci yonent bi la ko sun borom génnee min suwaril akwaan yi akwaan mooy jam xu kaw ne lépp lu dul yàlla ci kaw nu nga bokk lépp lu yàlla bind kon gis nga suwar yii du ay jëmm asaliyan waaye ay jëmm yu soso la mu feeñ ci amaluk sun borom te loolu yonent bi ci la jaare mooy alfaatihi li ma ughliqa la tëju woon lañ tëjoon ci xijaabul butuun ci karaayil yu nëbbu yu suturawu ca martabatul xayba lu njëkk muy feeñ loolu yonent bi mooy ko ubbi kon existence bii lu fàtt la woon luñ dagaloon ci ilmu suñ borom kon akawaan bi amutoon am guñ mën a làmb di ko daj xame su ko woon ci yonent bi la loolu yëpp amee kon alfaatihi li ma ughliqa mboolem lu tëju woon moom moo ko ubbi mboolem lu tëju woon yëpp suñu borom ubbi ko ci sababu amuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci sababu yonent bi ci la yooyu yëpp ubbi ko yàlla def ko muy mabda fi nisaamil xalq mi def yëpp génn ci suratul adami ci melaw ñàkk ñëw ci suratul wujud ci melaw am ñu taxoo ci al adabul xaariji ñëw ci al wujudul maxluqi yi te mooy sunu existence bi loolu yëpp nag ki ko def mooy yàlla ki ko nam mooy yàlla moo ko aj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nëbb woon ci moom la ko yàlla ubbee ci moom la yàlla ubbee xijaabi si ubbutoon te mooy aalamul xay bi ñooñu ñëw nag feeñ ci aalimu saada kon mooy suhurul asiyaa yi ala ma qadarahu llahu laha mbiri feeñ ci ne ko yàlla dogalee loolu ci yonent bi la amee ndax bu toon yonent bi yàlla du bind bindeef bu yàlla namutoon bind yonent bi def ko gën gi bindeef kon du aj nammeelam ci amuk akwaani ci moom allahu akbar kon yonent bi mooy alfaatihi li ma ughliqa yàlla moo bind moo amal waaye moo def yonent bi muy sabab ci at taxalluqul ilaahi moo tax alxalqu xalqullah wa sababu sababullah wal xaytu macha allah kon alfaatihi li ma uxliqa mi ngi noonu mbooleem la tëju woon yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ubbi mooy asababul ijaad yi yàlla mooy asababul ijaad yi mooy alxaaliqul xaqiqi yi waaye yonent bi nag mooy asababul xaay yi alxaay yi ci moom la yàlla xamane lu mu am kon amub yonent bi mooy sababun xaayun fil xalqi wax ji jara déglu la kon mboolem la tëju woon yonent bi moo ko ubbi ñaareel bi
yonent bi moo ubbi buntu yërmaane ya tëju woon yërmaane seen borom yi ci sababam la ubbi ko ci mbindeef yi yàlla bu buntoon Seydina Muhammad du yërëm benn mbindeef yërmaane gi jóge ci yàlla jëm ci mbindeef yi ci sabab yonent bi la moo tax mu ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin moo tax mu ne moom ci waxam innamaa ana rahmatun muhdatun yàlla ne ko yow yónniwu ma la dul nga nekk yërmaane ñeel mbindeef yi mu ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kaddu yërmaane laa kon mu ubbi loolu waaye mu ubbi ñetteel ba alfaatihi mu ubbi maanaa yi ci xol bi xol yi nga xam ne dafa bokkaale woon ak yàlla fees dell ak bokkaale ci Seydina Muhammad lañ ubbee xol yi bu toon ubbi googu duñ yëg bànneexu gëm yàlla mu ubbee ko ci sababu ab wooteem ba gëm yàlla dugg ci xol yi laabal xol yooyu ci bokkaale yàlla feesal xol yi gëm yàlla ak xikma kon noonu ngay déggee alfaatihi li ma uxliqa mboolem la tëju woon yépp moo ko ubbi wal xaatimi nag li ma sabaxa moo tëj la jiitu woon ci ànd bu wax xam nga yonent ak nabir mu sax dootu am yonent bi moo tëj loolu mooy wal xaatimi li ma sabaxa maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiyina moo tëj buntu boobu kon wal xaatimi li ma sabaxa fala mattama fiha ala xayri ginnaaw yonent bi tëj nañ buntu boobu mooy alxaatib li ma sabaxa ci tajliyaatul ilaahi yi nga xam ne moom la suñ borom doon feeñoo bi suwariha ci xaalimu suhur ngir moom yonent bi mooy awwala mawjudin mooy li njëkk am yàlla amal ko jële ko ci xijaabul butuun ak ci suuratul Hammaa ar-Rabbaani kon yonent bi daal mi ngi noonu mooy mu ubbi bunt yi tëju woon yëpp waaye moo tëj la jiitu woon ci an-nubuwwa ak ar-risaala prophétie ak nabiyul mursal ci moom la ko yàlla tëjee kon ci sama xam-xam bu gàtt alfaatihi li ma uxliqa wal xaatimi li ma sabaqa mi ngi noonu waa kay sëriñ Modou Boussa alfaatihi li ma uxliqa ba tey beneen firi yonent bi moo ubbi buntu yërmaande suñu borom yi yonent bi ci moom la yàlla ubbee buntu gindeeku ak gëm yàlla ñeel nit ñi ci moom la yàlla ubbee buntu yiw yi ak àddina ak alaxira ñi watt meññetam ba ci ak jub ak gëm yàlla mi ngi noonu loolu nag néewul yàlla da ko yónni mu sogaam waaye yàlla jëloon na nit ñi ak yonent yi pacte ak ñoom ca bisub alastu bi rabbikum surtout Ahraaf aaya téeméer ak juróom-ñaar ko ñaar ba waxtu wi ñu koy yónnee yonent bu ñëw yàlla jël na pacte ak yow yàlla wax ne ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin ndax yónniwu ma la ngir nga nekk yërmaande ñeel mi ndefi surtout anbiya aaya téeméer ak juróom-ñaar moom mu ne innama ana rahmatun muhdatun moom yonent bi mooy mu ubbi xawaalim yëpp al awaalimul wujud yi moo leen ubbi bi suhóori ci fis ci feeñ mi inxilaaxi jóge ci tëjugañ tëju woon fii xay si adami ci non existence am na xadis boo xam ne ad dayli moom moo ko solo ci ab musnadam mu ne sun borom daa yónni Jibril mu ñëw ne ma yow Muhammad sun borom nee na bu toon yow du bind dara ton yow dama bind àjjana dama bind safara asaba koy indi na ko ci téere bu ñu wax si fa ustaxaam ñu nettale ko ci asiratu saamiya noonu la ko as Cheikh Ibnu Taymi indee ci fatawa al kubra fi fatawahi al kubra bu ton yow dama bind àjjana dama bind safara yonent bi nee na man de nekk naa ab yonent te aadama boobu ma nga nekk ban Ahmad solo na ko Ibnu Aban solo na ko Hakim solo na ko wéral ko Az-Zahabi saxal ko jële ko ci Irbaat ibnu Saari radiyallahu anhu
kon yonent bi mooy ki ubbi buntu àjjana yi mooy ki ubbi buntu ramm mooy ki ubbi buntu albaxs mooy ki ubbi buntu yiw yépp yu tëju woon ci mbindeef yi yonent bi mooy ki ko ubbi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buntu àjjana sax suñ fa àggee su ma ñëwee ba buntu àjjana su ma fëggee bu ñee ko xat la man la Muhammad mu ne bi ko umirtu allah uftaha li ahadin xablaka dañ maa joxoon ndigal ne àjjana ba ma ko ubbil njëkk ba ma ko ubbil ku yow na nga nekk ki njëkk ki ma koy ubbil bi ko umirtu an la aftaha li ahadin xablaka xadis bii xadis bu wér la kon ba ca buntu àjjana yi moo koy tëj nee na ana awwalul naasi yasfahu fil janna man maay kiy njëkk a ramm ci nit ñi ci àjjana rawaahu muslim xadis bu wér la bu sax la ana awwalu saafihin wa musaffa man la ñuy njëkk a rammloo man la ñuy njëkk a nangu sama ramm ba tey mi ngi si sahih muslim ak tirmisi ak kurul ñoom ana awwalu man yantaqul xabraan bàmmeel ci man la bàmmeel di njëkk a génn bis penc ba rawaahu muslim mu tegu abubakar omar ñoom mu tegu waa baqeena kon alfaatihi li ma axuli sax bi nga ne mbooleem bunt yi tëju woon yëpp yonent bi moo ko tëj waaye wal xaatimi li ma sabaxa nag la jiitu woon moo ko tëj mooy xaatimu nabiina laa nabiya baxdahu moo tëj la ko jiitu woon ci amru nubuwa war risaala sun borom nee na maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiina suuf ndax saab aaya ñeent ko alxaatime li jamiihi ma sabaqa ci xam-xamam yàlla ak na melam ci matuk bind ak jikko ak mbooleem maraati bi ngeen yëpp ak teraanga yëpp nag yonent bi jot na ci foo xam ne kenn ci mbindeef yi du ko jot kenn ci mbindeef yi du ko ci dem mooy ki gën ci mbindeef yëpp yàlla mooy alxaatim ci melaw gu gën a mat ci ak njaabu ak soroxlul yàlla ku bëgg a xam loolu na xool ku xool séeré yonent bi gis nee na man maay ki gën a tedd ci doomu aadama yi sans borom te lii je le dis modestement xadis bi Tirmisi moo ko solo na xadisun sañoon ne innama bu'istu li utammima makaarim axlaaq yàlla dafa maa yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko yi kon wal xaatim li ma sabax lii imaam Ahmad nett na ko ak Basaar ak imaam Malik ca Muwatta wax ne bu'istu li utammima axlaaq dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi yonent bi ne man maa leen gën a ragal yàlla maa leen gën a xam yàlla xadis bi saxi mi ngi ci Sahih al-Bukhari ak Muslim kon yonent bi mooy alxaatimi li ma sabaqa la jiitoon ci ak mat bind jikko ci ay martaba ci xam yàlla ci xam-xam bu kawe mooy tëj buntu an-nubuwwa ak rasul nabiyul mursal ma ko tëj kon wal xaatimi li ma sabaqa mi ngi noonu alfaatihi li ma xuliqa mi ngi noonu salaatu gu neex la gu xóot la gu bari maanaa إني كنت